matna kon lamin fi tasul neema buuna yaa mën a lim nee leen faa'ilun mufaa'ilatun nee ko buuna yaa mën a way bismillahi rahmani rahim wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu am mbokk yu doon laaj lu aju ci wàllu tabala ku nekk xam na ni tabala ci tariqa bi ñuy dund muy xaadiriya lu ci am solo la am nag ñu koy diingat yaatu lu nekk ñu di ko ci wax léeg-léeg nga daje kenn ci réseaux sociaux yi wala nga daje kenn ci waxtaan wala nga daje kenn fu ne ñu di ci wax yu ñàkk teggin sax waaye tabala am na cosaan wala ñu ci ñëw fii rek ci Maroc ci jamono nitu yàlla bu ñuy wax al imam Sha'rani dafa am benn guddi boo xam ne guddi juddu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam di guddi gàmmu mu ànd ak ay taalibeem dugg gaal mu duggee gaal te nitu yàlla bu mag la nag teg gaal gi ci géej gi ñu yore seeni tabala di tëgg di woy di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ñu ko gis jàpp ne li muy def baaxul ñu ñëw ci Sidi Ahmed Zahid beneen nitu yàlla la ay taalibeem ñëw ni ko Sha'rani yu daal ma nga ànd ak taalibeem yi ñu yor seeni tabala nekk ca géej ga di tëgg di woon léegi da nga koy ñaan yàlla mu daal di jóg toog ci sajaada bi jublu teen ko dalal ay loxoom ni allahumma kama farraxtahum fi dunya fa farrixhum fil axira yàlla ni nga leen béggale ci àdduna dañuy bégg ci juddu sayyiduna Muhammad di ci ànd ak bégte di tëgg nii ak a woy na nga leen béggale noonu àlaxira kon ñooñu ay waliyu lañu ki ci des ñu di ko ci wax muy léeg-léeg nit ñi di ko ci wax tamit lu wér ci siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ni jóge na Makka jëm Madinatul Munawwar ànd ak Abu Bakr as-Siddiq ak la xew ca yoon wax yëpp ba muy dugg Madinatul Munawwara ku nekk xam na ni ay tabala lañ doon tëgg di woy tala al badru alayna ay jigéen yi lansaar ñoo ko doon def ay jigéen sax ñoo doon tëgg di woy tala al badru alayna min saniyaatil wadaa waaye tabala malaaka yi sax tëgg nañu ko malaaka yi tëgg nañu tabala ku nekk xam na ni sunu borom subhanahu wa taala ghazwatu badrinil kubra yabal na ay malaaka ñu dimbale yonent bi wax na ko ci Qur'an malaaka yi ñëw nañu ànd ak Jibril wax nañu ne keroog am na ci ku doon seetaan xeex bi bo àndul ak yéefar yi àndul bi di doon seetaan bi mu gisee Jibril dafa faatu waaye ala kulli xaal liñ ci soxla foofu rek mooy malaaka yi ñëw nañu waaye boroom gazawaat dafa wax ne wa qiila lam tuqaatilil malaa'ika id riichatun minhum li qawmin muhlika nee na wax nañu ne malaaka yi xeexuñ ndax benn dongo malaaka rek bu ko uppee mën naa faagaagal aw askan lakinnahum li adadin wa madadi wa tabluhum hunaka tuulal abadi waaye dañoo ñëwoon ngir yokk mbooloo ak dalal xelu jullit yi dooleel leen mu di seen tabala ja nag
seen tabale ma ngay ñuy dóor foofee ca Badar fa Badar fa ñu xeexoon Badar tuulal abadi ba keroog jamono ju jeex tabale yaa ngi fay tëgg tabale yi ñoroon di ko tëgg ba ñuy dimbali si yonent bi ñoom malaaka yi tabale yaa ngi fay tëgg ba léegi ci ni ko gasawaat wax nañ sax ne ñi fay romb ñëpp mënuñu ko dégg mais am na ay benn nit yi yàlla yoo xam ni buñ fa rombee dinañ dégg galeen ba di dóor kon loolu rek ci gàttal yooyu na ci ay tegtal ci ni tabala képp ku koy sikkal yow yaa sikk tabal képp ku koy sikkal yow yaa sikk sa sikkal bopp xanaa bëgg sikkal loo xam ne yàlla sikkalu ko yonent bi sikkalu ko nit ñu baax bi sikkaluñ ko malaaka yi sikkaluñ ko loolu daal ci gàttal mu di woon lu ñu tënk xam bu ñu amee yeneen jotaayu waxtaan yu gën a yaatu danañ ci andi yeneen tegtal yoo xam ne dana gën a mën a leer ci bopp doomu aadama yi wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mat na kon lamin fi tasul nee ma buuna yaa mën a lim nee leen faa'ilun mu faa'ilatun